asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw buñ leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam tey nag sëñ bi kii da doon laaj ci wàllum rab bu la jàppee naka lay mel ak loo leen ci mën a baaxee laataa boobu nag ñu baaxee leen numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bismillah sëñ bi. waaw wàllum rab nag mag ñi bëri na luñ ci daan jëfandikoo bu fekkee tey jii suñu borom dafa nattu nit ki ba mu dem ba jàpp ko dafa am anam yu muy jàppee loolu yi dafa jar di leeral bu baax ndax léeg-léeg nit ki rab jàpp ko am koo xam ne daf koy sadd am koo xam ne jàpp na ba bàyyi waaye dafa bàyyi tooñ yooyu yëpp daf caa am jinne yi dafa am wàll rabit am wàll waaye nag nit ñëpp dañuy boolee ne rab waaye boo xoolee rab ay garabam ak garabu jinne léeg-léeg dañuy nduroo lool waaye nag dafa am si wàllum sunguf lu gën a gaaw ci rab am yu gën a gaaw ci jinne waaw ki jinne jàpp nag ni mu koy gën a xamee mooy yaram buy tàng guddi ba nit ñi di ko wax kooku jinnee ko jàpp nag te jinne li ci ëpp bu jàppee dafa të te day dëgër bopp te ka muy jàpp saa su nekk day tàng day doon nit ku na xarit rek léegi nag kookee nag dafa am ay pexe yoo xam ne ak ay garab yoo xam ne boo ko defalee incha allahu taala da koy bàyyi te dootul ñëwaat inshallah te moom it dana indi tey bu jàppee nit mel ni lu koy xaw a xabtal muy xalaat yu bon ëpp moo ci ëpp rab moom mën na ko indi xalaat yu bon waaye xalaatu gaañ bopp wala xeet yooyu lay xalaat mais jinne moom daf lay xalaat loo xalaat yoo xam ne mën na laa dugg ci mooy yàlla dégg nga te yooyu yàlla nañ ci yàlla musal baaxul te musal si suñu njaboot loolu dafa am solo jara xam bu fekkee ki nga xam ne rab moo ko jàpp mag ñi yiñ ci daan jëfandikoo bu baax a baax bokk na ci sungufu bëtu jaan waaw léegi nag dafa jafe ba ma ci waxee ba tey dafa jafe boo amee reenu bëtu jaan sungufam moom ngay ut boo ko jëlee nga boole ko sungufu rat gu góor moo gën a boo ko amoon nga ut sungufu rat ba nga am rek nga boole ko moom nga koy sangoo kooku baax na loolu si dindi dégg nga te it dafay doon loo xam ni si saasi la bu fekkee nag nit ki nga xam ne rab moo ko sonal bu baax a baax mag ñi liñ daan def rek laxat jaakum set ayatul kursi yu set ñu boole ko suufu salaba yoon sangu ci daf lay bàyyi fa saasi dégg nga boo ko sangoo si nandu fay noonu nga dem bayal bu dara amul nga sangoo ko fa nee nañ kooku moom danaan rab bi ñukk foofee dégg nga waaw danaan ko fa ñukk mu taxaw fa du fa jóg waaw kon képp koo xam ne am nga rab del jëfandikoo anam yooyu te rab bi du fa toppaatit keneen dafay taxaw rek dégg ndax rab ak nit war ànd ndax daf ko yàqal rek te yàlla da leen a bind te bokkuñ dégg nga kon loolu nit ñi dañ ko war a xam bu baax a baax te jinne yi dafa am jinne yoo xam ne dañoo gëm yàlla duñ def lu saay-saay am jinne yoo xam ne seen ngëm dafa matut waaw dañuy am bàyyi jullit wala yu ni mel jinne jooju nag boo ko doon génnee ci nit di jàng alxuraan du am njëriñ dégg nga ndaxte daf koy mokkal na ko nit ka mokkale dégg nga kooku nag sunguf rek a mën ji moom dara waaw boo ko laalalee sunguf moom faalewut jinne ji jullit nga ak nangam daf koy dindi ba am set amul demal ma ñëw dafa am sunguf yoo xam ne du fa fekkanteeg rab loolu mënul na ya eau de javel bi léeg-léeg nga gis nit ko ko commandé la da ci wax loo xam ne ci wàllum rabam da nga naan déedéet dégg nga te monte sungufu dindi cattaag mais da ngay gis nit ki tey mu am rab bu bon jël eau de javel bi gis si lu ko yëpp dégg nga kon wàllum rab moom bu fekkee nag koo xam ne bosam cosaan la wala dafa tëg boobaa ñetti ndabu sangati lañ koy defal moom ñu ngi koy liggéey 120 mètres moom nag nit ki moom bu ko amee ay mbiram dana dox wàllum rab moom lu mu ko jàppoon dana bàyyi ak anam bu mu ko mënoon nag di jàppee te loolu na ci nit ñi di jéem di góorgóorlu côté rab te bu fekkee tey jii suñu borom dafa dogal nit ki man ko nay fexe di def lii bu baax a baax na si di rab ak nag nu mu ko mu ut weewu mbaam lakk ko ba mu doon sunguf mu boole ko karité di ko diw ci doxam kooku rab du mën ci moom dara dégg nga daf koy xool rek ba te daf koy dindi bu fekkee tey ci xale la boo xam ne xale buy tiit guddi jël ko rek nga maase ko ci dox gi ba mu tooy nga bàyyi noonu incha allahu taala rab du ko jàpp dégg nga du mën ci moom dara tey tiit guddi gi dana bàyyi bu du woon nelaw dana nelaw ndax jinne léeg-léeg mooy tiital nit ki ba du mën a nelaw surtout xale yi lay ëpp lu muy daal dégg yooyu mag ñi daan nañ ko jëfandikoo lu baree nit ki nga xam ne tey jii suñu borom dogal na nag mu man ko bu baax a baax day wut deru gaynde bu ko amee mu lakk ko ba mu doon sunguf mu jël sunguf soosu boole koog doomu poftom lakk leen
dégg nga ba ñu doon dóom mu def ko ci karité di ko diwoo ci loxom di ko raay muy jëmee ba ci ndigg li loolee même bu nekkee ngelaw seytaane la daf koy dindi ba mu set wecc moom it gereesu bëy gëléem ak gereesu gaynde mbaa neefere gaynde nga boole ko noonu lay def day dindi rab bu baax a baax ci anam yu gaaw ndax boo gisee pofton bi baax ci rab ndax rab bëggu ko waaw bokk na ci garab yi nga xam ne moo ko gën a jaaxal dégg nga pofton boo ko tojee sa tànk càmmoñ ñetti pofton nga teg ko rek toj ko sa tànk càmmoñ jël loolu xooj ko ci ndox sangook dafay dindi rab boo utee xasu pofton nga boole ko xaax coy kooku waxuma la rab sax waaye nitu guddi sax daf koy dindi waale dégg nga ndax xaax coy boobu boo ko boolee pofton di ko sangoo nitu guddi da lay bàyyi waaye nag loolu amoon naa ci benn yoon boo xam ne da nga koy booleeg ndoxu géej waaw soo ko booleeg ndoxu géej nga jël loolu nga gas ko sa kër nga suul waaye am na nag jat gu ci gaay yi di boole damay bañ wax ko nit ki jàpp ni damay wasaare seen secret waaye ñu baree bari ñu ngi ci am seen xéewal dégg nga jat gi si biir jat gi danaan jinne ju góor jinne ju jigéen xam naa leen yenente yàlla Muhammad xam na leen mooy jàpp naa leen daal jatu saalum dafa xaw a saalum dégg nga xam naa leen yenente yàlla Muhammad xam na leen dégg nga ndax danaan saalaali Muhammad midee si àlla midee si déedéet saalaali jat gu doy waar la daal waaw dégg nga jat gu doy waar la dégg nga moo tax da ngay waxtaan ci vidéo jekk saa yi yu baree bari di dikkaat ci kii mais xax cooy boobu ak pofton bi gaaw nañ ci torop si di dindi rab si anam bu gaaw a gaaw dégg nga bu fekkee nag nit ki tey rab bi dafa doon rab boo xam ne tey si ay mbiram ak si ay activité am lay taxaw mooy ñi muy jëflanteeg lay menantoo wala rab bi daal bu commencé di liggéey daal la koy xabta am ni ñoo xam dañuy naqari dara tey boo ñëw di leen laaj dara si seen liggéey sax boo xefee ñu énervé mer ñooñu noonu xam ne rab noonu rek la leen def kooku da ngay fexe mu am galaas kooku nag jinne moo koy def li ci ëpp dégg nga moom da ngay fexe nga am galaas fa muy tëdd nga dugal ko ci ron lal bi galaas gi nag dafa am loo ci jàng da nga ci jàng faatee juróom-ñaari yoon ayatul kursi juróom-ñaari yoon benn laxat jaakum dégg nga nga nekk ni galaas di seeyee na jinne ji nekk si diw seeyee noonu ba jaxtaan bu fekkee sa soxna la mu naqari deret lool boo ko ci def dana dem ba sedd dégg nga te ñii am sax soxna muy am rab sa soxna boo leen tëddee ba guddi jàngal faatee benn jàng 21 basmala mooy bismillahi rahmaani rahim 21 fois nga jàng ayatul kursi juróom-ñaari yoon jël ko nga taf ko sa dënn ba mu taf ba féete sa côté sa dënn nga ëf ko ci jëbi dégg nga loolee doo ko def juróom-ñaari fan yu ko rab bi bàyyi léeg-léeg rab nekk ci sa soxna di gaaw a mer wala ngeen di am problème saa su nekk loolu boo koy def incha allahu taala dina dem ba bàyyi ba mu set wecc wala sa ginnaaw sa soxna bu tëddee nga jël si ginnaaw nga bind ci baatu macha allah dégg nga waaw dafay dindi rab bi ba mu set wecc baatu karatey nii képp ku koy bind si sa ndiggu soxna incha allahu taala rab du mën ci moom dara nit ku bon mooy kuy déddalee ku yàq du leen mën a dara yooyu léeg-léeg nga gis koo xam danaan la sama soxna dafa am rab dégg nga nangam ak nangam samay mbir mënatul dox wala samay mbir a ngi yàqu fekk rabu soxna saa koy def dégg nga léegi yooyu mag ñi daal nañ ko jëfandikoo yu baree bari te loolu dafay bokk yoo xam daf koy aar moom soxna si ba du lor dégg nga ki nga xam ni këram ay daanu affaire yooyu dafay bëri di li mu fay am mag ñi daan nañ ko bind mooy kursi waaw nga bind ko juróom-ñaari yoon dégg nga ut doomu taalu jàngu boole ko ci nga wis ko ci miiru kër gi yëpp incha allahu taala dootul daanu bu fekkee nag mën na ko dégg nga day bind balaa atu minallahi kooku nag li tax te ñoo bàyyi noonu li tax mu dangereux dëgg kër ga ku fa def lu la neexul yow borom kër gi da koy gis kon loolu nañu waxu suuf la waaw waxu suuf la kon nag ñi nga xam ne tey lañ ko war a jox danañ leen ko jox balaa atu boobu tey bu ko nit ki di bind waxtu bi mu koy bind li gënoon mooy weñ du ko tong weñ yi naaw du ko tong day dugg ci sànki mu jël temps bu jëlee temps mu bind bara atu ba mu àgg mu bind laxat jaakum ñetti yoon bind ayatul kursi ñetti yoon mu def ko ci butéel waaye butéel bi du ñëw rek tëj kubéer gi da koy bët air di si dugg si butéel bi dégg nga ndax mën na fàtt nit dégg nga tëj ko boo ko tëjee nga bàyyi ba guddi ba ñëpp tëdd nga commencé ci suuf jëm ba ci kaw wala nga commencé ci kaw jëm ba ci suuf bu fekkee këru kii la nga wër kër gi yëpp incha allahu taala
kër googu képp ku leen noonu wala bëgg a yàq kër gi wala ñay nekk ci kër gi ku dugg ci kër gi sax aaru macha allah waaw ku dugg ci kër gi aaru macha allah waaw dégg nga loolu mag ñi daan nañ ko jëfandikoo yooyu ay secret yu bari njëriñ yal na yàlla barkeel te aar ñëpp te taxawu leen dégg nga jërëjëf mucc mos jërëjëf sëñ waaw kon ñoo ko déggandoo mbokk internet bi loolu ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllum rab di leen dig daje ci yeneen émission ñu ngi leen di jaajëfal